Dios venite de mai, ai porto de guarda, venite de mai, cario, mediato che vedete lo absorbo. Parce que lei ieri si causa. Dile Dio ha esistito, ma non puoi essere tanto più pistolo, non so che è. Portati un'altra c'è con Cuba. Ok. Lele, barata il video. Barata il video, ma avanti, non è che io ho passato, prima sala adesso. Provate, bene sound. Prima sala, è là che ha fatto un mao. Ora non ti ha fatto un mao. Ai, dica un ruolo, dica che ti sei in mano. E dite là. Ma che ti ha finito là? Prima sala. Ok, non ti ha finito prima sala. Sangue, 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 sangue,
dama tuddu Morsek la tuddu mu ni artiste bo xamné dafa daan jappalé dafa am solo toy ay boy la néna yi fatou lu dem amono ay boy yu ñu dem ba ci dem bu yagul su ci borom dina ci semaine ñom may doon dama tuddu nak nit parce que woru ko xoy dafa toy mais il faut ñi fatou lu ci nekkon dafa solo trop da ci wone lolu bu baax légui dañuy yalla ci dëgg ma parce que ñepp ku nekk am nga jotta saan bi di ñew nak saan bi di ñew képp ku fi tok nak ci gis sa bobu parce que ci saan lañuy wax ñepp ku nekk da ngay am culture da ngay do ko ya ñu jël ci saan ko ñu ñew wax ok ci Sénégal lañuy ñu ma suñu culture lañuy jël ok man képp ku képp ku am sa ko ben ñu ok képp ku am sa document bi ya fay da do sa képp ku am sa document ok japp ngeen soor bi ya lolu japp ngeen soor bi Thank you.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.